waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw mbokk mi di laaj ci kooku nga xam ne daanaka li nga wax ndox mu tàng moom wala ndox mu nugg moom rek lay naan ndax baax na ci wér-gu-yaram wala waaw bu tàngul jër ndax ndox mu nugg nii rek ndax am nañu ko xëy na ñun la gis nga ñun niñ fonkee ndox mu seral ndox naan ko am na ñoo xam ne noonu lañ fonkee moom itam nuggal ndox naan ko am na xeet woo xam ne tey boo fa noonu cëpp tey ndox miñ lay berndeele comme ñun nga xam ne dañuy gaaw dem ca seralukaay yi indi la fa lu sedd guy ñoom soo ne cëpp tey ci loolu la ñuy njëkk indi muy indi la fa lu tàng loolu dañ koy jëfandikoo ci lu wér maa ngi mës a gis benn nat xisa sax bu wér ak ñàkk wér yëpp comme bind nañ ko moom te mu mën a jëm ci lu mel noonu dëggal loolu gis nga ataaya ji am na ku jaam ku wax ne fi mu njëkk a tàmbali benn buur loon boo xam ne ci ab tool la amoon toolu jardin comme li nga wax ni da daan def ndox mi mooy naan toujours lañ ko daan tàngal def ko ci bool teg ko noonu ci ron fleur yeeg ron gàncax yi léegi nag ren benn gàncax guñ ko doon teg buñ ko baxalaan ndox ba mu bax ñu teg ko noonu ba mu yem gàncax googu di xob yi ruus di ci tàbbi mu di ko naan loolu nag moom mujj dem ba ndox mu xob yooyu neex ci moom ba far ñu mujj ñu di jël ci xob yi di tàngal ndox di ko ci def di ko jëfandikoo ba far agsi ci sax def ko ataay di ko jëfandikoo nii loolu bu nekkul li ma la wax mën na cee sukkandiku ci li nga wax nii te li ma wax ni ñii nga xam ne seen tànk gudd na te ñuy dox xam nañ li ma wax ni am na ci barab yoo xam ne ci àddina bi boo fa àggi daanaka duñ jëfandikoo ndox mu seer xalaatuñ ko ñu bu ñu naan it ndox mu nuggal ni mënuñu naan te lu ko gën ci yaram it bëriwul te jafe-jafe wàllu tension yi ngay gis ak suukar bi ngay gis ak toxines yi nekk ci yaram yi ngay gis ak di naqari tawat yi nga xam ne day lànk na ci yaram te dundin bi di ko joxe yu mel noonu yooyu yëpp bu ko nit koy jëfandikoo moom ndox moomu mu nugg moomu da koy dindi ci yaram moom set wecc ñooñu sax may wax am nañu ne fii ci réew mi xam nañ ñi dëkk ak ñoom xam nañ ko dana leen di gis fii ñoom itam ndox mii ñuy naan muy dañ koy nuggal ñoom di ko naan amul waxtu wi xëy na xam loolu jàppandi ba koy def suba teel it baax na boo koy suba teel def ko baax na trop léegi fan yi rek am na ko ma ci koo xam ne dafa xëy sonn nee na damaa dem ba bu ma taxawee duma mën a taxaw ndax coono boo xam ne du ma xam li may sonalit bi ma ko laajee ñu def bilan it ñu xool ko vérifier lépp te lépp normal dama ma ko ne yow ndox mu sa tension bi day wàcc mu ne waaw ma ne ko ndox mu mën tàng moom ngay naan moo ko gën a yokk moo lay bëral gis nga bi mu ko bàyyi rek la affaire boobu dañ kon gis nga sax kon loolu bu dee ñi seen tension di wàcc di yëg moom ñoom baax na ci ñoom trop suñ koy jëfandikoo ndox mu nugg moom ñu ko naan waaw day dindi graisse te graisse gi bëri na tawat yu bëree ngi nii yor ko daara yóbbeewu ko lu may graisse gi seetal fu mu ne lu ñuy lekk ak li ñuy naan yëpp day sedd ak li ñuy lekk ci suukar ak diwlin daanaka gannaaw yàlla tawat yi dañu dal yëpp xorom suukar diw su ma ne xorom nag ak yi mel ni moom yëpp a tax may wax suukar it safal yi demee ni moom yëpp diw it su ma ko waxee moom it diwlin géeg diw nga ca des ak kenn xamul yooyu bu njëkk boo gisaan nit dem tool wàcc wala mu liggéey wàcc da ngay gis mbubbam yi kanam ak xorom si yaram weex fur da nga koy gis fu ne bakkan bi fu ne nga seen xorom si def te loolu booba liñ laan jëfandikoo ci xorom duñ ko jëfandikoo fu mu ne seetal fu mu ne lañ ëpp li ñuy jëfandikoo ci xorom foofu te loolu doo ko gisati loolu fu mu ne kenn mënu ko gis waaw wala lu raar lu sori fu mu ne ku ñaq ba nga xool ko nga gis kanam gi weex noonu loolu ndax ñaqoo kenn loolu cay àggale kenn defatu ko waaw loolu nag léegi war a génnul des ci sa yaram wi loolu defa nga ne mën na ànd ak wér du am feek soppiwuñ ñi ñuy def ndax niñ daan dundee ci wàllu yëngu yaram dafa war a yëngu woowu yëpp dañ na fu mu ne kenn doxatul war a dox fu mu ne ci waruwaay yi ngay dugg dootoo dox waaw da nga gis koo xam ne mën naa am fukki at ak nangam benn kilomètre bu mat sax mosu ko dox benn kilomètre bu mat du ko dox loolu nag moo tax fu ne ko tawadi lan jàmbat tànk yi rek
tànk yi kenn mënu ci dara tànk yi waaw ne tànk yi di méttit ko tollu lay wax toxide yi waaw tànk yi lakk tànk yi tàng jër te dara dafa ko lu may li war a génn du génn waaw kon loolu bu fekkee nit ki nag mu ngi jëfandikoo ndox mu tàng moom wala mu nugg moom waxuma nag tàng jër mu ëpp naay def bépp ndox moo xam ne boo ko góoxee ñi ma woo ko téye sa gémmiñ gi moom ëpp naa jàllale parce que loolu day yàq li muy yàq mu ëpp foofu li muy jëriñ ndox mu nugg nii rek lañ wax moo xam ne daal seddul waaw loolu mu di ko jëfandikoo moo xam da ko saxoo di ko naan def ko ndoxu naan baax na trop amul benn jafe-jafe ci moom te boo koy def dana yëg boo ko defoon tey une semaine da nga yëg ci sa yaram wi woyof goo xam ne moom kii maanaam yàlla waaw fu mu ne tey li may wax ne suukar si ñuy lekk ak graisse gi ak diwlin bi day soppeeku graisse boobu dafa am partie yoo xam ne ci biir yaram wi fi lañ koy dugal fi la ko yaram wi dugal fi la ko ci yaram wi denc soo ko soxlaa mu jox la ko soo ko soxloon mu denc ko ba mu mag ba mu rëy ba nga xam ne fees na su te am ba bàyyiwu la mu jël ko di ko jox yeneen xeeti organes yi ci biir su boobaa nag ngay indi ma commencé jafe-jafe di yëg loo xam ne ci sa biir doo xam loolu mën a dem ci réunion yi mën a dem ci pancréas mën a dem ci foie bi mën a dem ci yeneen yoo xam ne tey foofu la su boobaa nag mooy indi jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul tawat yoo xam ne duñ ko xam wante yooyu yëpp bi ñuy yëngu di lekk boobu it ñam yi ñuy lekk day tàng am na benn xeet woo xam ne sax ñëpp moom bàkkee nañ leen ñam wu tàng rek moom la ñuy lekk waaye tàng ga jir nag ba tey ëpp gënul wante sedd gi moom ba ëppit doxul moo tax digg doomu lu ne digg doomu kon ndox moomu daal baax na ci kër cholestérol bii ku koy jëfandikoo baax na ci yow trop ñi seen tension yéeg ma baax na ci yow trop ñi am toxite boobu ñëpp ñi seen yaram di métti ba ci yax yooyu di métti wala yu mel noonu wala xeeti doomu jàngoro yi nga xam ne dañuy wàll ñoom ñëpp booy jëfandikoo ndox mu tàng moom itam da koy raxas ba mu set wecc te li ma wax noonu mën nga soo xëyee njëkk ci dal ko sa biir bu la neexee mën nga saa sooy naan it naan ko fu mu ne képp koo gis muy jàmbal ñàkk lekk mu res jafe-jafe lekk mu res nay def loolu nay def bu lekkee toog 30 minutes mu nuggal ndox naan ko laay la boo koy def léegi nga commencé xiif boo xam ne doo xam saa gane moom añ ak reer ndekki moom dootoo ci mën a yem kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la gën a man mooy jafe-jafe lekk mu rees te yooyu mooy indi seere yeeg ballonnement yeeg yu mel noonu kooku bala biir yooyu di xurxuri su borom lekkee li mu war a naan na ko nugal rek di ko naan léegi bu soobee yàlla moom jafe-jafe lekk mu rees yooyu mu doon am wala biir yooyu mel ne lu ngand waaw te benn ngelaw mën na ko def wala graisse bi mën na koy def yooyu jëfandikoo loolu yëpp yàlla mën na koy defal taw kon daal loolu yëpp mën na nekk mën nga nekk comme naan ak subateel gi ñu ci gën a siiwal mën na nekkit naan booy naan def ko noonu ndax xam naa ñoo xam ne ci àddina bi ñu dund loolu la ñuy def ñoom noonu lañ koy doxalee te ñoo gën a wér ci àddina bi ñëpp xam nañ ko Sénégal gii am nañu fi ne ñu dëkk ak ñoom xam nañ ko noonu la ñuy dundee ak ñoom te gis nañ ne ku leen gën a wér wàllum paj miir ku leen ci man bëriwul wasalaamaaleykum wa rahmatullah